yow kay moo fi naaw. xam nga dafa am fu ma ko teg dama wax ci benn gàmm benn waaye ne ma waxul dëgg. ah. ma ne ko amul problème. ma ne ko lu tax. mu ne ma da nga wax ni li mu def ci xam-xam kenn defu ko ci ma ne ko dañ jël xilaas la koo ko fi def. mu ne teg man ko saa yi xam affaire bi pour mu neex da ngay démocrate man rek maa fi am mbaxana mu xonq nga ni ma waxoo dëgg da nga ma naan jiw am na mbaxana mu xonq man la ana mu nga ni ma mu nga dee waaye waxoo dëgg rek moom du wax ci mu ne man lan la Alaaji Maalik def ma ne ko moom rek jël fanweeri bunt الفصل الأول في منشأ خلقه الفصل الثاني في ذكر آبائي الفصل الثالث في ذكر أمي الفصل الرابع في ذكر قصة الخير الفصل الخامس في ذكر تزويج عبد الله آمنة الفصل السادس في ذكر وفاة عبد الله آمنة الفصل السابع في ذكر تزويج أمنا خديجة الفصل التاسع في ذكر بدء وحي الفصل العاشر في ذكر المستهزئين ومن كان أشد العذاب الفصل الحادي عشر في ذكر سعيد والعياذ الفصل الثاني عشر في ذكر الإسلامية الفصل الثالث عشر في ذكر هروان الفصل الرابع عشر في ذكر أولادي الفصل الخامس عشر في ذكر أزواجي الفصل الثالث عشر في ذكر أعمالي الفصل السابع عشر في ذكر أمهات أعمالي الفصل السابع عشر في ذكر مالهم الحيوان الفصل التاسع عشر في ذكر مالهم السلاح الفصل العشرين في ذكر الوفود ملك الحاج مالك الموجل الفصل الخامس عشرون دفق في صفته وحيته الفصل السابع وعشرون الحاج مالك دفق في وجوب طاعته ثامن وعشرون ودفق في بيان معجزاته تاسع وعشرون في أسمائه 30 الحاج مالك دفق في مرضه وانتقاله إلى دار الموت toogal
آمين وواجب طاعة الهادي محبته كذا اتباع الذي يأتي من الحمام soxna Adjana Sarr yàlla yàlla doon sa sutura ak sa teraanga Adja Ndeye Wuli jërëjëf yéen yàlla yàlla koy yéen yaa xam ni dem Mahmoud ni seen doom Seydi Hadji Malick radiyallahu taala ni wa waajibun lu war la cey Maodo man maa joxe micro ah ndax man dama mel ni sama aji bëgg a daal ma soog ko ndeysaan ndeysaan kon ma àggale naa ni béy ji rek ngeen dimbali ko ndax bu ñu gàmmoo ba suba te firi wu ñu xiyaar su taxaw dinañ ñu yedd jërëjëf ci yóbbante Alaaji Abdou Aziz Baye yal na yàlla fay na te yokk su sutura mani lu war la waatul haadi topp aji yoon ci aji ginnee ji MAODO malikun bal darikun min malike MAODO malike MAODO malikun bal darikun min malike MAODO malike MAODO malikun bal darikun min malike MAODO malike sungurji malikun bal darikun min malike MAODO malike maliki salikun bal مالكي من شرع هذا قلبي من خيال قد سرى